xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd yi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. Gardien de la révolution iranienne daan nañu affirmer nag daan nañu frapper les porte-avions américains USS Abraham Lincoln. Gardien wu révolution iranienne yi nag daan nañ xam ne ni attaqué nañ le porte-avions USS Abraham Lincoln ci li nga xam ni moo di golfe bi ginnaaw assassinat bi nga xam ni moo di guide suprême bu réew moomee di Ayatollahi Ali Khamenei par des frappes aériennes américaines ak israéliennes. Moom porte-avions américain bi nag di Abraham Lincoln daan nañ koy touché ci lu toll ci 4 missiles balistiques. Loolu lañu daal déclaré muy la garde nationale dans un communiqué relayé par les médias locaux. Loolu nag daal ñu daal di avertir kon li nga xam ne nag la terre et la mer deviendront de plus en plus les cimetières des agresseurs. Maanaam kon ñu xam ne nag géej gi ak suuf si moom dina nekk fi nga xam ne nag moo di armeelu ñi nga xam ne kon ay agresseurs lañ waaye tamit ay terroristes lañ di américains yi. porte-avions USS Abraham Lincoln bi nag doon na opéré ci li nga xam ni moo di géej gi ca en mer d'Arabie depuis fin janvier. Armée américaine bi ci boobu nag ba tey jamono ji confirmé gul dégâts yi nga xam ne daan na ci am ni ay victimes, waaye ñoom ci boppam nag di iranien daan nañu xam ne def na lu ñu mel. ñoom gardien de la révolution ba tey ne daan nañu xam ne ni ñi ngi lancé sax ay attaques yoo xam ni ay envergure yu mag a mag di am nag contre ñi nga xam ni seen ay ennemis lañ. ci loolu nag ñu xam ne ni il y a quelques instants 7e vague de l'opération Promesse sincère 4 contre l'ennemi on était lancé. Maanaam kon 7e ak 8e vague yi nga xam nag daan nañ koy lancé contre ñi nga xam ni ñoo di seen ay ennemis di ñi nga xam ne ñoo di Israël ak États-Unis. Liban banlieue bu site bu Beyrouth ci boppam nag depuis la place de l'Achoura daan nañ fi amal nag ab rassemblement bu mag lool ginnaaw bi nga xamee ne ñoom ñi ngi wane indignation bi nga xam ne am nañ ko ginnaaw assassinat bu guide suprême bii di Ayatollahi Seydi Ali Khamenei ginnaaw ak génn àddunaam. Iran ba tey nag minab le nombre d'élèves tués daan nay yokk kon élèves yi nga xam ne ñoo nekkoon ca primaire ba nag te ñu rey leen ca minab daan nay dem kon ba 153 personnes mu doon nag lu doy waar lool. Iran ba tey Kuwait camp Bahreïn la tudd ab drone iranien moo daal di fay visé nag base américain bu camp Bahreïn ci loolee ma nga xewee ca Kuwait. Israël ba tey nag front intérieur lancement des roquettes iraniennes en direction du nord. Il est impératif de se réfugier immédiatement dans les abris. Loolu lañ daal di bind. ba tey aéroport militaire bu Rama David les sirènes d'alerte nag daan nañu kon commencé di yëngu bu baax a baax ci zone bi nga xam ne moo di zone bu aéroport militaire bu Rama David boobee nekk ci nord bu réew moomee. États-Unis Iran ba tey 3 soldats américains nag daan nañu xam ne ni rey nañ leen ginnaaw ab bombardement iranien boo xam ni daan nay am ci la chaîne 12 israélien. ba tey ministre des affaires étrangères nag daan nay xam ne ni daan nañu commencé nag di attaquer seen ay bases militaires daal di xam ne tamit nag ñi ngi évacuer les bases et se sont réfugiés dans des hôtels, utilisent des boucliers humains. Nous avons tenté de frapper uniquement les personnes et installations militaires qui les aident dans leurs opérations contre Iran. Neen nag kon ñoom ñi ngi jéem a attaquer ñi nga xam ne ñoo di américains yi jamono bi nga xam ne nag ñoom ñi ngi évacuer seen ay bases ak di dem di làqatu ci ay hôtel ak sax di jël ay nit di leen làqatu ci seen ginnaaw di def ay boucliers. ñoom ñi nag ñi nga xam ne kon maanaam base américains yi ak ñi nga xam ñoo ngi leen di jàppale rek loolu ñu bëgg a song loolu yi nag di loo xam ne kon Iran ci boppam nag ñoom ñoo ko di xamle. ba tey nag ginnaaw bombardement yi nga xam ne daan day am ci ab dëkkam Iran ci boppam nag moytuwul dina retiré wu ci coupe du monde yi nga xam ni ci atum 2026 ma nga war a xewee ci États-Unis. bu ñu sukkandikoo ci le média espagnol bii di Marca, l'ERA songerait à se retirer de la coupe du monde 2026 jamono bi nga xam ne les États-Unis ak Israël ñoom ñi ngi mën samedi ab vaste campagne de bombardement sur le territoire iranien. FIFA ci boppam nag nee na mi ngi topp attentivement évolution boole situation. bu ñu sukkandikoo ci Marca nag l'Iran songerait à se retirer de la coupe du monde 2026 alors que les États-Unis et Israël ont mené ce samedi une vaste campagne de bombardement militaire sur le territoire iranien. Média espagnol bi nag daan nay rapporter ay propos tenus par le président de la fédération iranienne Mahdi Taj à la télévision d'État iranien. Vu ce qui se passe aujourd'hui et cette attaque des États-Unis, il est peu probable que nous puissions envisager sereinement la coupe du monde. mun nag kon jàpp na ne ay chance yu ndaw la ñu am rek ngir ñoom ñi ñu daal di mën a dem nag bokk ci li nga xam ni moo di coupe du monde bi nga xam ne ñu ngi ko organisé ca foofee. loolu nag ki ko xamale di ki nga xam ne moo di président bu fédération football bu Iran boobee. ci monde bi nag mu daal di am ay réaction yu bëree bëri loolu yenn ñi doon ñoo xam ni dañuy wane ay réaction yu positif ci côté ñi nga xam ne ñoo di iranien yi waaye tamit ñenn ñoo xam ne sax ñooy jàppale américains yi
ginnaaw ay manifestation yoo xam ne gis nañ ko ci ay réew yu bari fu ci mel ni Afghanistan fu ci mel ni Inde ak ci ay réew yu bëree bëri waaye tamit gis nañu ay njiitu réew yoo xam ne daan nañu naqaru li nga xam ne xew na daal di wax ci boobu leen mbir lu ci mel ni Irak daan nañu sax décréter ñetti fan yoo xam ne ñetti fan lay doon yoo xam ni dëj lay doon ci seenum réew ginnaaw bi nga xamee ni daan nañuy faat bakkanu ki nga xam ni moo di ayatullahi Ali Khamenei ci loolu tamit nag ba tey daal gis nañ ki nga xam ne moo di Poutine tamit mu daal ci àddu naqarlu agression bi nga xam ne daan nañ koy def ci ayatullahi mi nga xam ni moo di Ali Khamenei waaye ci loolee ñi nga xam ne nag daal ay yeneen réew lu ci mel ni Australie Israël États-Unis ak réew yooyu nga xam ne daal ñoom ji dañoo jàppale kon nag daal mbir mu am solo la faat ñi nga xam ne faat nañ ko bakkanu ayatullahi al Khamenei ki nga xam ne sax doomi Shah bu Iran la moom mi daan nay addu ci mbir bi tamit wane ak kontaanam lool ci li nga xam ne kon moo teew ayatullahi al Khamenei moom mi nga xam ne papaam moo nekkoon monarque bu Iran ginnaaw bi nga xamee ni Khomeini daan na fooy jëlee muy doomu Shah Reza Pahlavi ginnaaw bi nga xamee ni doomam ci boppam nag daan na def ab publication ci X di wane nag daal kontaan goo xam ni ak suffisance boo xam ne mi ngi koy def ci génn gi nga xam ne nag ki nga xam ni mooy Ali Khamenei daan na koy génn àdduna ci loolu nag ba tey daal ay réaction di jóge fu nekk ci àdduna bi waaye ñi nga xam ne nag daal ñoo di iranien yi moom daan nañuy xam ne ni dinañ continuer di amal li nga xam ne kon moo di guerre bi te fu mu yam neex dinañ ci dem ba jeex tàkk te dinañ daal ci kaw ñi nga xam ni ay noonu lañ ñoom ñoo faat bakkanu ki nga xam ne moo di ayatullahi Ali Khamenei te dinañ ko fayul bu baax a baax loolu bokk li nga xam ne kon ñoom Iran daal pare nañ pour def ko te jàpp nañ ni tamit nag daal jullit ñëpp dañoo war a pare tamit daal àndandoo doon benn ngir fayul ki nga xam ne moo di ayatullahi Ali Khamenei ci loolu sax Trump moom daan nay menacé nag daal ni ab riposte militaire dina am boo xam ne du am benn yamukaay bu fekkee représailles dafa daal di am te loolu nag mel na ni Iran daan na koy commencé moom président américain bi Donald Trump ci moom daan nay déclaré dimanche bii nag daal ni États-Unis yi ci boppam nag daal les américains dinañ frappé l'Iran ci ab frappe boo xam ne nag daal kenn musu koo gis ci àdduna bu fekkee nag daal attaque américaine Israël bii nag daal bi nga xamee ne moo tué le guide suprême bu fekkee Iran ñoom ci boobu nag daal dañoo jug ngir fayu ci loolu nag daal Iran nee nañ nag Iran daal nay déclaré nag daal dina frapper très fort aujourd'hui plus fort qu'il n'a jamais frappé auparavant, a écrit M. Trump sur sa plateforme Truth Social maanaam kon moom monsieur Donald Trump ci moom moo ko daal di bind mun nag daal li gën nag mooy ñoom ñu bañ koo def ndax nag daal bu ñu ko defee ñun tamit nañ leen frappé ak force boo xam nag daal musuñu koo gis campagne bi nga xam ne daal ab campagne de bombardement la États-Unis di ko amal ak Israël neen nag daal ñooñu ñi ngi amal ay renforcement militaire massif ci Moyen-Orient bi inédit depuis l'évasion de l'Irak en 2003 a tué Khamenei a confirmé dimanche la télévision d'État iranien. Iran nag daal daan nay riposter avec des frappes signalées à travers le Golfe notamment dans la capitale émirate Abu Dhabi ak fu ci mel ni Koweït ak fu ci mel ni Bahreïn ak fu ci mel ni Dubaï ak ci réew yu bëree bëri yoo xam ne Iran ci boppam nag daal daan na fay amal kon ay frappe ci ay base militaire américain yoo xam ne mi ngi nekk ci dëkk yooyu loolu nag daal di wane force de frappe bi nga xam ne am na ko waaye volonté bi mu am tamit ngir riposter ginnaaw agression bi nga xam ne nag daal terroristes yi nga xam ne ñoo nekk ci États-Unis day américain daan nañu jug di ko def di dal ci seen kaw di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf